What's good sama gars yi maa ngi leen di siyaare di leen bëgg di leen màggal ni ngeen gisee miniature bi nag ak vidéo bi c'est tout à fait le contraire parce que album bi franchement parler dafa dope. li jot na waxtu bi jot na li jot na waxtu bi ni nga waxtu bi jot na. Voilà sama gars yi comme ni ma leen ko waxee woon album bi dafa dope. C'est Omzo Dollar bët ak làmmiñ album boo xamante ni génn na récemment même pas une semaine mais def na dara franchement parler nice na neex na sound yi am na qualité kenn ku si nekk ñi koy flow buñ demee jënd album bi rek am na fu am na maanaam am na lu muy def quoi si moom li mu jaay si album gisaguma ko def 5000 ventes même pas 5 jours sax nga def ko xam nga si benn site internet. Voilà fi may tëw ak yéen sama gars yi moo ñu déglu sound yi xool xam nga rek benn bu nekk la lay joxe. li jot na waxtu bi jot na li jot na waxtu bi ni nga waxtu bi jot na. bi mooy nitee sama gars yi bi mooy nitee xam nga on va l'écouter. yaa ngi si biir nit yi daa mel ni yàpp nit a leen suur nit ay dugal nit safara jikko nax ak ajana si kaw suuf ci mu ngi si kaw wante xel bi yëpp nekk si suuf. léegi dañuy topp ci deuxième sound mu tudd Suturaal. ñàkk rek am yaa ma gën a xam ku na ma dina tàmm yaa ma gën a xam ku xam ne xamul rek a xam yaa ma gën a xam. loolu tamit je pense déglu ngeen punchline boobu ku xam ne xamul rek a xam yaa ma gën a xam loolu punchline bu dóob la franchement parler nice na. ñëpp danay borom xax mooy bon fi ñëpp a juum léegi jigéen ay toroxal góor yi ñooy muñ léegi jigéen xool avenir mais góor sa passé lay gis moo tax góor yi naa la takk la ñuy doxaane léegi ok am jabar yu mel ni suñu yaay yi du amaat man sori nañ suñu bàyyi dëgg rek ay tax may wax man ñu baabu géré kat woman la ñuy wooye Batman baabu. Voilà ñu tëbaat xam rek troisième sound bi mu ngi tudd Tatsu waaw moom mooy aka la tamit si ne. Voilà ñu topp ci quatrième sound bi mu ngi tudd Soxor je pense Soxor moom gars yi déglu nañ ko déjà parce que boobu la njëkk a génnee ci kiyam ci def na ko déjà vidéo xam nga et puis sound tamit bu nice la franchement parler ñu déglu ko. yàlla mën a maye am na nit yu soxor nee na ñooy nangulu yàlla maye ñooñu borom bi la ñeme ñu ngi lekkante seen biir te amul dëmm bu neex tere dama am travail de maman dama gisi tata dama am travail de maman duma bisa papa dama am travail de maman ñëpp amay noonu si life bi yow nu jàmm soriwul comme tant que amoo ñu lay guerre soriwoo si life bi a posé. Voilà bi moom je pense c'est déjà écouté parce que gars yi déglu nañ ko déjà moom la njëkk a génne ci balaa album bi sax di génn boobu génn na léegi dañuy tëb ci cinquième sound bi mu tudd Gana boobu moom je pense dama naan classe la dama naan du classe parce que Gana Gueye lay waxal carrément déglu naa ko ci benn interview interview Pape Sidi Fall muy wax ne carrément moom Gana Gueye lay foofu noonu quoi léegi on va l'écouter ensemble. Batman music. Life better, life better, life better.
soxor sama swag sama style la soxor sama flow lu may rap soxor bala leen c'est normal ñu soxor man baby bu ma jaay graw man ay cuuraay yëngaluma sama son de dog nga gis ay chinois yu lëmbalu na kiru na baby bu ma jaay graw man ay ginger yëngaluma sama son de dog nga gis ay naru lëmb di lëmbalu na nigga wax ma pourquoi nga soxor mënoon nga baax mais nga tànn soxor vraiment xaw ma yow pourquoi nga soxor mënoon nga liggéey mais nga tànn soxor parce que Batman music fresh ni penguin décembre laa leen may ay solo yu fin juin ñoom ñëpp lay feeñ ñu mel ni fin juin sol chino génne kawas ba mel ni tintin yàlla du dul yàlla defuma dara am rabar yi ñu suul am tout capamo dal xel jàpp digi ba mel ni Ghana Idrissa Gana dal xel jàpp ndigi Idrissa Gana dal xel jàpp ndigi Idrissa Gana voilà comme ni nga koy déggee mi ngi naan dal xel jàpp ndigi Idrissa Gana maanaam comme coupe du monde bi passé ni bii bi duggee Idrissa Gana gi xam nga rek wéeru ci poto bi nii xam nga def ni dal comme loolu lay wax rek dal xel quoi jàpp ndigi comme Idrissa Gana bal bi romb Gana ngay dugg moom foofu lay waxee quoi boo leen bëggee confirmation mën ngeen dem déglu Arou Mbed Pape Sidi Fall interview. Voilà sama gars ñu dem déglu 6e sound bi muy xel ak xol muy sound boo xamante ni man moom laa préféré ci album bi man moom mooy sama sound quoi franchement sound bu neex la nice riche de punchline franchement parler dafa dope quoi nañ ko dégloondoo together. sama xol moo ci ñool sa xel du mu sa jaawale bàyyi xel bàyyi mu la yóbbaale jëriñoo sa mind du mu sa jaawale bàyyi xel bàyyi mu la yóbbaale xel muy nit mu la mën a jiital bu dootoo jaawale xol muy nit te mu la mën a jiital yeah affaire dope rien à dire léegi dañuy jàll ci 7e sound bi muy tudd wóolu la tudd nañ déglu sound boobu after ñu jàllaat ci yeneen yi 14 track yoo xamante ni mu ngi ci biir boom bi bàyyi dafa dope. Confiance dafa mel ni gondo dafa gën a wàññi ko ba jeex chaque fois bu defee erreur la moo tax ñu trompé kuñ bëggul ñàkk ak keneen kuñ bëggul tee. voilà wóolu tamit nekk xam nga rek sound bu cool bu nice si biir bom bi léegi ñu dégluwaat 8e sound bu tudd tasaare yee sama gars yi ba tey yéen a ngi ci biir bom bi bët ak làmmiñ Omzo Dollar amul seral sax. Flagrant délit. Ma venez du jouer guitare. Ça you may the benn pose bu ndaw rek def ak seen bi nekk ak
nekk affaire bu dope moom tamit tasaare xam nga di 8e sound bi nekk affaire bu cool bu nice dañuy jàll ci 9e sound mu tudd siiw bii tamit nekk sound bu cool quoi musicalement dafa nice lyricalement nice parce que fii Omzo Dollar mu ngi expliquer fan la jaar ba rap lan moo tax mu rap quoi maa ngi dégg ci biir sound mi naan bëgguma woon siiw maanaam dama bëggoon jaaxal samay xarit nañ ko déglu jarul sax may expliquer quoi. waaw dañuy jàll ci 10e sound bi ñu tudd fayeeku boobu moom mooy sound boo xam te ni moom sound boobu la préféré quoi sound boobu parce que je pense moom lay écouter de plus sax parce que ci benn live bu mu doon def maa ngi dégg muy naan waa ji mu dendal taalal ma sama sound bi mu bës fayeeku bi xam nga rek yee quoi je pense bi mooy sound am quoi léegi nañ déglu fayeeku. Grabe mu ngi fayeeku kenn nga mu ma woon maa ngi fayeeku sàcc ma ko dama liggéey maa ngi fayeeku yaay maa ngi fayeeku papa maa ngi fayeeku sonn ngeen si man di ngeen fayeeku naa leen delloo li ngeen liggéey di ngeen fayeeku ok mais bi nee na doom dama jàngi bul topp booy kon mi nekk bandi góorgóorlu na dëgg ay diplôme. voilà loolu moo ne woon fayeeku di 10e sound bi nekk sound bu cool bu nice moom tamit léegi dañuy déglu yoxla bi yóbbu na ko Vibe Radio freestyle raatale foofu yëpp. bu dee danga bëgg rap jox la benn yoon bu dee danga bëgg xaalis jox la ñaari yoon bu dee ñaari yëpp nga bëgg jox la ñetti yoon yox la asay cash moo may dëggal samay jaar ne bi def ma crack kon bi def ma baax rap dans scène je vois au-delà de l'ND je suis dans l'au-delà je ne vois même plus l'au-delà sama succès si rap man maa def lem rampe yaatu monument man maa def lem artiste de l'année man maa def lem bépp rappeur bu doon teg man maa ñeef nañ optimiste ba dox di gis mise moo fi dàq le rap kon fuck iblis acteur di duul wax leen ma merci man rappeur ñu suul Omzo toj seen imen de vierge sa rappeur Omzo Dollar ko de vierge soble si yaa samay ma bouillon sama passeport comme cahier de brouillon tatre na bépp bouillon nekk buul ever foog ne am na rappeur bu may suul never bari classe su ma ñëwee sa school grève club lay def di ci def ma di chou ak ever baay affaire yi nice na bii tamit xam nga yoxla bi ñëw nekk affaire bu dope bu nice quoi franchement léegi dañuy déglu 12e track bi mu tudd yërëm quoi yërëm nañ ko déglu yërëm. voilà sama gars yi bii mooy yërëm bii mooy 12e track bi il voulait faire benn affaire boo xamante ni musicalement day nice lyricalement day nice et je pense que ne réussir na ko parce que affaire bi musicalement rafet na et lyricalement tamit nice na quoi nice na mu produit nice na voilà léegi dañuy déglu 13e sound bi di moins 13e sound bi la ñuy déglu mu tudd illicite nañ ko dégloo ndoo together ñu xool la lay joxe. Yeah, I go by the name of Masatsu Music. Let me talk to you on some real shit, my nigga. Yeah, I say, hey yo, Sachi failure, job failure, bar failure. I say,
sàcc fayul job fayul baax fayul nigga sàcc fayul job fayul baax fayul sàcc fayul job fayul baax fayul baax moo jeex nigga soxor moo baax yow sàcc fayul job fayul baax fayul xam ñu doon tàgg si rap te pourtant nee nañ rap fayul mosuma am problème mu choix diggante jàng ak rap ndaxte nit bu am ay rap sax ay jàng kay faj ok misère de créer deux extrêmes soit nit yu baax soit nit yu bon iblis ne sa best friend dool ko fa des benn yaa comme ni ngeen ko déggee tamit sound boobu nekk sound bu cool illicite sound bu chill bu nice vraiment léegi dañuy déglu 14e et dernier sound bi nga xamante ni moom moo tudd dogal ci biir album bi nekk sound bu cool bu nice quoi nañ ko dégloondoo. Voilà sama gars yi c'était tout pour l'album de Omzo Dollar lii laa amoon lu ma leen doon tegal xam nga rek juste ma ne xaama naa ko partagé ak sama gars yi genre vidéo yi sax du ma koy faral di def lu bari juste benn yoon laa ko mos a def te c'était les meilleurs punchlines du rap Galsen moom laa doon partagé ak gars yi ma déglu album bi mu neex ma faj ma carrément ma ne lii moom foog ma partagé ko ak gars yi te j'espère que vidéo bi neex na leen ni ma ko defaree neex na leen et puis di leen ñaan ngeen abonné wu ci sama chaîne YouTube parce que maa ngi ci instant bi maa ngi ci 900 abonnés ba tey àggaguma ci 1000 abonnés yi yéen nag yéen a si mën a jàpp xam nga ma àgg ci 1000 abonnés yi rek voilà bal bi tàkku quoi franchement merci beaucoup di leen remercier merci beaucoup c'était l'album de Omzo Dollar Bët ak Lamine peace love